jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñoo ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar am mbégte kontaante comme ni koy defee à chaque fois lépp li nga xam ne moo jëm si wàllu actualité ñu daal di koy indil waaye actualité bi nga xam ne moo dal wàcc fu mu toll nii Sénégal yëpp di ko waxtaanee mooy limogeage si nga xam ne moo nekk premier ministre Ousmane Sonko on va dire ex premier ministre Ousmane Sonko waaye si dara ki nga xam ne moo nekk DJ Taf borom 2STV borom confrontation bi nga xam ne kenn dootu ko présenté li nga xam ne moo nekk wàllu Sénégalais yi parce que fexe na mag li nga xam ne moo nekk empreinte am si li nga xam ne moo nekk milieu présentateur journalisme alors DJ ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di lay ziar. waaw maa ngi lay fay mon frère maa ngi lay kontaane di nuyu ñi lay seetaan ñëpp su ma juum c'est la première fois man ak yow ñu toog waaw donc jusque dama lay gis rek may rafetu li ngay job et puis nga xaw a doy waar non waaw man moom bisu mooy tax may xaw a doy waar ci plateau bi mais quand même maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp ñu lay seetaan quand même voilà. c'est juste que des fois xam nga ba la doon gis nga nekk ay sans limite toj ci affaire yi donc nan dafa mel ni grand bi nii on est vraiment fiers de toi. waaw mais c'est partagé et je vois que ni voilà lu ñu fi bàyyi woon la te vraiment yow yàqoo ko yow ak say morom donc te fi ñu nekk nii incha allah yéen da ngeen fay nekk parce que ñun ñëpp benn lañ yàlla mooy wërsëgale doomu aadama rek mais fii amul ku sut sa morom man noonu laa ko gisee dama jàpp ni média la que ça soit la presse écrite que ça soit la presse en ligne ou bien la télé classique média la ku ci nekk di bay sa war rek pour man mérité nga ñu accompagner la ñu soutenir la surtout ñu ñaanal la pour man voilà mi ngi cool quoi mi ngi cool waaw macha allah. alors ñu wax si li nga xam ne moo nekk actualité limogeage si nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko. sa première réaction la doon. Bah une surprise d'une part et d'autre part c'est pas une surprise parce que certes ñëpp xamoon nañ ni wala yaa ngi ci doon njortu ni d'après li ngay gis au devant de la scène ak yenn rumeurs yi ak yenn wax yi tout le temps tu vas penser que ni voilà ñaar ñi est-ce que duñu dem ba soit démission am wala limogé am et par surprise ñu gis ni dañ ko limogé et que am na ñu mu bett mais man je me dis que ni voilà lu ñu xaaroon la que soit mu démissionné wala ñu dàq ko parce que vu la situation ni ngay gisee politique bi ni muy demee ak le premier ministre ou bien même l'ex-premier ministre Ousmane Sonko ak le président de la République wala ak i ñoñam donc tout le temps da ngay jàpp ni voilà y a anguille sous roche tu vas te poser la question est-ce que na mu meloon ba léegi moo mel wala li ñu doon wax mburu ak soow la da ngay yëngal naan wala yëngal tuur wala Sonko jomaay wala jomaay Sonko nga dem di gis parfois certes yenn propos yi wala yenn discours yi mu wute ak la ñu démarré donc lii da nga ko doon xaar man je me dis que ne du lu ma bett en fait. kan moo siy gagné ak kan moo siy perdre. voilà pour l'essentiel en est que ñun étant donné ay sénégalais étant donné ay citoyens étant donné des hommes de médias boo defee constat di nga xam ne sénégalais dafay ànd ak nit ci popularité. alors bu ñu basé woo kese ci popularité da nga naan Ousmane Sonko c'est lui qui en gagne parce que moom moo am popularité bi tax Diomaye falu ak lu ñu mënti wax dañu koy wax ah mais tamit beneen atu bi am mooy le président de la République moom moo am toutes les informations avec ses renseignements généraux mooy am aussi la mainmise ci li nga xam ne moo di intérieur bi mooy am ci la mainmise ci li nga xam ne li mooy lépp du Sénégal et c'est la personne la plus informée et puis lépp loo xam ne dafa war a xew ci dëkk bi yow yaay sa décision say loxo la jógee donc da ngay xam ni c'est deux combats combat d'autorité et combat de popularité donc dafay da ngay foog ni dina am problème mais soo defee contexte bi Diomaye li ko fal da ngay xam ni popularité moo ko fal donc da ngay jàpp ni loolu aussi beneen contexte la alors Sénégal nag dafa am ndeysaan dafa am yërmande Sénégalais dafa am yërmande voilà te noonu la ñuy falee te Sénégalais aussi dafay sot bu ñu jàppee ni saa li ñu ko def rafetul ci ñenn ñi parce que man j'ose pas le dire mais bu ñenn ñi jàppee ni li ñu ko def rafetul da nga gis ku ne dem ne dañuy ànd ak Sonko parce que li ñu ko def rafetul ñeneen ñi ci beneen côté bi non li ñu ko def war nañ ko def dañuy dem ànd ak Diomaye ni noonu la demee donc pour man ñoom ñaar ñëpp xam nga kan moo ci perte la population sénégalaise parce que ñoom ñëpp benn dénominateur commun lañ am c'est le Sénégal et Sénégal yow la man la état yow la man la président la premier ministre la donc nga la waay ñoom ñaar ñëpp ak ku mënti doom nañu bàyyi xel ni ñun dañu nekk ci moment bu compliqué on a besoin de muy opposition muy société civile muy aussi le président de la République parce que ñoom ñooy tax réew mi war a mën a avancer. politique politique mais politique la pas simplement pas le nom voilà mais opposant la mën a doon parce que boo nekk ci gouvernement tu es opposant nga la waaye xanaa kay nga ne defatuma politique. opposant comme moom ngay wax mooy est-ce que nu mu doon xeexee ki nga xam ne moo nekk Macky Sall noonu lay xeexee ki nga xam ne moo nekk Diomaye. voilà
waaw xeex ma mënul ñàkk que ça soit positif ou négatif que ça soit pacifique ou brutal xeex mi day am parce que su fekkee da nga am benn vision wala nga am benn bët booy teg pour chaise buur bi maanaam nekk le président de la république il faut que nga xeex mais xeex bi nag d'une manière pacifique je vais dire en fait man loolu laay prôné donc dama jàpp ni politique lay def mais pas le mot politique que je vais dire parce que politique dafa am ay détails donc Ousmane Sonko dafay politique day politique est-ce que duñu ko xaar assemblée nationale. Voilà donc te bu ñu ko xaaree assemblée nationale n'oublions pas que ni moo fa am majorité muy Pastef beneen problème day am donc kan mooy da ngay nekk kan mooy nekkaat premier ministre donc là ça cause problème dama jàpp ni tout le temps li may wax rek Sénégal ñun ñoo ci nekk ci intérieur bi ñoo am problème donc nañ ñu bàyyi xel en fait. est-ce que mën nañ jiite réew saa nga yore li nga xam ne moo nekk assemblée nationale parce que yaa ngi koy wax léegi Sonko moo dirigé li nga xam ne moo nekk assemblée nationale parce que moom moo yore li nga xam ne moo nekk majorité bi. kii nga xam ne moo nekk président yow li nga xam ne moo nekk état te mënoo doxal réew saa li nga xam ne moo nekk assemblée nationale. ça va être compliqué c'est ce que je disais tout à l'heure ça va être compliqué moo tax tout le temps élection présidentielle bu jàllee ñu teg ci élection législative les gens se battent corps et âme pour mën ko gagner pour am majorité parce que les projets de loi ça passe là-bas am na yu bëree bëri pour président mën ko dëmbal wala mën ko doxal foog mu jaar assemblée nationale et alors bu fekkee kii jiite assemblée nationale c'est une personne boo xam ne contraire ak yow. Donc da ngay xam ne blocage dina am en fait. Le problème est ce n'est que question d'ambition Sonko 2029 président Sonko 2029 la doon bañ tey jii nii Sonko bu toogee ñëpp naa Sonko 2029 te nee nañ buur lu mu gën a bañ mooy kuy yóndu li nga xam ne moo nekk 16e sa jàppoon ni peut-être Diomaye dafa bëgg li nga xam ne moo nekk deuxième mandat Sonko bëgg deuxième mandat loola tax. Voilà man je me dis que ni c'est la communication qui diffère c'est la communication qui est un peu compliquée parce que. lépp loo gis communication et si les gens disent parfois Sonko 2029 tout en étant que Sonko mi ngi ci biir gouvernement bi alors ça doit normalement créer des débats donc loolu il faut que gens yi ko nit ñi comprendre ko alors li ñuy laajte mooy ñoom ñaar lan la ñu waxante woon ba l'ex premier ministre am audace am aussi hargne bu toll ni ñenn ci ay partisans ñenn ci ay ñoñom di viser li nga xam ne moo di 2029 donc pour man c'est la communication qui a créé tout ce problème. mooy le soi-disant pacte. voilà pacte boobu nag man moom dama ci su ma ci waxee dëgër fit la parce que kenn xamul ban pacte lañ amoon mais nañ bàyyi xel ñun pacte bi ñu am ak ñoom mooy réew mi dox réew mi naat ñëpp gi ci seen bopp. le futur premier ministre koo jàpp. ah ça va être compliqué. mais man est-ce que jàpp naa ni war na mën a jóge ci opposants yi est-ce que du jóge ci Diomaye président sama xalaat parce que ku jël Mimi Touré ku jël Abdourahmane Diouf ak le ministre du commerce j'ai oublié son nom ñu diriger Diomaye président alors on peut s'attendre à que premier ministre mu jóge ci Diomaye président au cas échéant mu jóge ci ñeneen ñi nga xam ne ay opposants am lañ. nañ tey président de la République daal di recevoir yi nga xam ne moo nekk les anciens premiers ministres Amadou Ba te waxoon na day dem tey demoon na même fekkee ay Idrissa Seck ñoom bañ nañ mais am na ay premiers ministres yu dem jàpp nañ peut-être mën nañ xaar ki nga xam ne moo nekk Amadou Ba premier ministre. ah dina ma bett de dina ma bett mais quand même politique moom bul ko miimal dara politique non politique dafa grave frère lu ne mën na ci am man léegi dara du ma bett ci politique. waaw man dara du ma bett ci politique sérieusement parlant voilà. alors dem si beneen débat bi nga xam ne ni moo ñu fi indi tey mi nga xam ne moo nekk wanteer moins vulgaire boo gisee tey jii ay jigéen yu takk seen ndigg organiser lu mel nii ba doomu Sénégal yi bëri di si jërëñu ça vous fait quoi. ça me fait plaisir ça me fait vraiment plaisir et puis jigéen nañu jur man dama nekk góoru yaay quoi ñëpp xam nañ ko. man nit góoru yaay laa man sama yaay sax boo koy tudd dama bëgg a sori ci débat bi tu vois donc su ma gisee ay jigéen nekk jàmbaar teg lu ni mel maa ngi koy tooñ un jour tooñ naa ko maman tooñ ko bijou ne ko voilà bu ñu jugee ci foire bi nga xam ne état koy organiser bii foire mën nañu jàpp ne moo ci war a mën a topp ak i ñeneen pour ne pas dire moom kese parce que am na ñeneen ñuy def foire te ñoom ñëpp ay jigéen lañ ñi ngi koy réussir mine de rien gis nañ ci Dabaye mi ngi def foire mi ngi koy réussir mais là fi ñu nekk actuellement mooy bu moment vulgaire donc ci moom la ñu mën a focaliser wu jàmbaar la parce que ku teg lii doo ku ndaw mais lii li muy rëy rëy yëpp am na keneen koo xam ne mi ngi ci ginnaawam et celle-là c'est sama lépp la sama patronne la sama conseillère la sama xarit la sama nit la muy Bijou Ngoné borom BD 360 li nga fi gis lépp moo ko fi teg donc kooku tamit ku mu nekk sa ginnaaw force da ngay liggéey muy góor muy jigéen. parole de Bijou Ngoné wax nga ko mais Sénégal yi bëri ba ngi si foire bi seen xel lu mu wax wala wér yi nga xam ne ñoo am mooy Bijou Ngoné moo nekk si ginnaaw bi nga xam ne moo nekk moins vulgaire pas ginnaaw bi nga wax mais ginnaaw financièrement. Bah je dirais pas oui parce que je pense pas que mu nekk ci ginnaawam d'une manière financière
waaye mën na nekk ci ginnaawam ci dans plusieurs plans ba ci xaalis parce que nit dina yor milliard soxla keneen ko yor milliard yow mën nga yor milliard ma yor milliard ne la kaay ñu associé parce que man li ma bëgg a teg benn milliard laa yor xam naa ne benn milliard doyu donc il me faut 2 milliards donc financièrement je vais t'appeler tu m'accompagnes donc c'est comme ça et dama jàpp ni Bijou mën na conseiller maman jàppale maman ci parce que moo ko jiitu ci àdduna moo ko mag si je me trompe pas astaghfirullah waaye ci dans le cadre business moo ko ci jiitu et puis comprendre na comment ça fonctionne li nga xam ne foire parce que yàgg na koo def donc dama jàpp ni mi ngi ci ginnaaw mi ngi ci côté mi ngi ci kanam mi ngi ci d'une manière 360 comme ni mu tuddee boppam mi ngi ci côté yëpp et puis réussite bi bu amee da ngay leer ni maman am na ci part de responsabilité Bijou Ngoné am na ci part de responsabilité. ban message ngay jox le fait que tey jii nii ñoom ñëpp comme ni ko waxee woon ñoom nekk ay jàmbaar waaye du tere des fois maanaam classe di am seen diggante ba des fois ñu naan diw kii diwlee yow boo doon conseiller boo doon jox benn conseil ban conseil yi doon pour ñoom ñëpp ñu daal di booloo bokk ndey bokk baay pour seen business gën a dox moo xam Moi Vulgaire Mame Ndiaye Savon Jojo et cetera et cetera. voilà primo dama leen di féliciter ñoom ñëpp parce que je l'ai une fois dit j'aime bien quand ils se chamaillent di xuloo voilà damay bëgg ñoom ñuy xuloo mais xuloo bi déggoo kenn ku ne yaa ma sàcc yaa tux yaa naan maa la gën a teg projet maa la gën a doxle maa la ëpp client ci liggéey la ñuy xuloowee d'accord ci liggéey la ñuy xuloo donc nañ continuer di xuloo mais d'une manière positive d'une manière saine bu kenn saaga sa morom bu kenn wax sa morom naqari bu kii jaayee génne produit jaayee 1000 francs demal jël beneen produit bu di mel nga jaayee 1000 francs bu kii ni indee produit yi xoolal même produit bi nga ne xaaral ma baissé ba 999 francs loolu mooy xeex bi c'est là où je parle nañu xeex ci seen i produits nañu xeex ci seen i marchandises mais bu ñu xeex ci ay wax ju ñaaw wala ay jëf ju ñaaw wala lenn loo xam ne dafay ñaaw la concurrence ça existe et c'est normal mais que ça soit saine et positive que ça soit normal mais pas anormal man nañu xeex ci d'une manière normale ku nekk di jaay sa produit man loolu laa tuddee xeex bi. da ngeen def confrontation. waaw mais samedi bi xam nga confrontation min nañ ko jour bi samedi la et puis voilà émission la boo xam ne ñëpp dañ koy xaar. et puis bëri na coow mais boo xoolee duñ mës a manqué invité comme waaw bëri na coow mais duñ mës a manqué invité te parfois internet yi ñoo ñuy tagué suñu Instagram yi wala suñu page TikTok yi jël leen kii et parfois ñu gis loo xam ne dafay bëri coow mais dalay lenn ci confrontation day mel ni tribunal la preuve indi nañ fi Modou Yade def ak moom confrontation waxuma nit ñi xamul yoon ñi mu demee mais ñu bëri gën nañu comprendre. ñu samedi bi ci topp lu ñuy wax droit de réponse ñu indi la famille de Lissa Tine day mel ni audience par audience la donc confrontation moom ñun ñëpp ko bëgg man mi koy def sax dama ko bëgg donc voilà ñu ngi noonu tey ñu ngi waajal beneen xam nga chaque samedi là on a déjà pris Maman Vulgaire maintenant il est temps de prendre ñi nga xam ce sont les exposantes lu ci mel ni Mame Wallo lu ci mel ni Mame Bassine voilà borom mes amours ak ñeneen ak Siga am na keneen ku ci nekk aussi carte la ñu suma juumu beneen tur bi laa xaw a fàtte mais. lan mooy def charme li nga xam ne moo nekk confrontation ba wax nga xool léegi du ngeen mës a manqué li nga xam ne moo nekk invité mu fekkee day bëri coow. c'est quoi l'originalité cette émission est vraiment originale bañ na ba direct la lu xas ba génn na c'est vraiment original et que mu am une présentatrice principale qui maîtrise son sujet maanaam ku ko def mine de rien confrontation am na 5 ans man 6 ans laa fi def donc dalay leer ni bi mu amee 9 ans laay doog a ñëw ci am na 15 ans autant pour moi man 6 ans laa fi def donc ki ko yor maîtriser na ko xam na ni mu koy doxalee man ma ñëw dugg ci biir yokku ci waaye tamit yokku naa ci man jàngal na ma yokk na ci man lu bëri yokk naa ci émission bi donc c'est l'originalité de cette émission qui nous a permis d'être vraiment dur et continue cette émission de telle sorte que les gens l'apprécient d'une manière vraiment exceptionnelle pour man noonu la quoi originalité bi la ak voilà ténacité bi muy am ak longévité parce que yàgg na aussi voilà. dernière question bu soo def confrontation ne bis bi tey jii nii non li ma wax loolu ma ko woon wax franchement. waaw man na xam man moom nit ku dul jum amul waaw nit ku dul jum moom amul ñëppay jum damay jum parfois bon mais yàlla daf ma suraa man j'ai fait des études en marketing management et communication li may wax dinaa ko saytuwaat ko je me prépare davantage mais parfois aussi comme ni nga koy defee y a des questions relance oui effectivement parfois mu am def naa ay confrontation yoo xam ne bëri na parfois ma toog seetaanaat ko daan na tey moom juum naa daf may arrivé mais daf may parce que man su ma defee émission par après dama koy seetaanaat pour xam mes erreurs à rectifier en fait voilà. waaw fii la ëppee fii kontaan naa lu bëree bëri di nuyu gars yëpp man damay am kontaan di wax ci presse en ligne parce que moom moo ma révélé man bi may dem sans limite 12000 abonnés la amoon
12000 abonnés bi may dem sans limite mu nekk plateforme boo xam ne du ma taay di leen remercier parce que ñoom ñoo ma révélé sans limite Dakar Buzz aussi ñoom tamit bokk na ci ñi ma may arñi bokk na ci ñi ma mayaat beneen visibilité donc man presse en ligne moo ma defar man je suis un pur produit de la presse en ligne donc moo tax bu ma leen gisee damay wax sax fa laa bokk waaw man fa laa bokk man loolu mënu ma dëñ ñu tamit si yow lañ jàngee parce que bu doon gis li nga xam ne moo nekk émission yi nga doon def di invité ay actrices yi des fois acteurs idoles yi noonu waaw idole ak brigade des mœurs waaw ñooñu moom dafa mel ni samay nit la ñoon moom ñooñu teewoon naa leen mais kontaan naa yow tamit vraiment maa ngi lay féliciter dafa am bis ma gis benn conférence de presse Wally Seck maa ngi fa woon du ma ko fàtte du ma la koy wax mais tey dinaa ko wax ñëpp gis ko dañ ne première question nga ne yaay posé laaj question boo xam ne kenn ñemewu koon laaj man ba nga laaj ma ne tourna booy bi am na fit de et puis ça a créé benn débat et pour man loolu la rek affaire yi moom boo ragalee doo dem waaw yow mën ngaa def confrontation parce que am fit jërëjëfati jaajëf